Yana maimova inogaina don bairip jaga oena modakore. Yana maimova inogaina don bairip jaga oena modakore. Yana maimova. boobu moo nekk 7e combat bi arbitre baa ngi waaj a siffler ndeysaan diggante Diène 2 ak Edouard mi ngi jóge Mansour Mbaye waaye Edouard mi ngi jóge Parcelles Mbooloo mu ngi leen di wax le règlement yi nagu ak lim bañ ndeysaan siffler moo leen di boole moo leen di tàqale mi ngi wax ak ñaari mbëri ndeysaan ñu ngi noonu wax nag ay supporteram wax nag ay sixième ba xam pare nañ arbitre bi sifflé na génn seen diggante ndeysaan diggante Edouard ak Diène 2 Edouard cokkaas na prix mu cokkaas Edouard attention ba door mu daanu du am la ilaha illallah Edouard tey dafa ñëw pour xeex Diène 2 moo leen wan ginnaaw Edouard moom ngeen jàkkaar lool attention ba door mu daanu du am protestant daa wadd ne men protestant ba wadd na door yee metti la ilaha illallah tumbukaay ma ngi nii tumbukaay mi ngi noonu Edouard nee naa la xale yi xeex nañu xeex bi waaye ko si baa ngay wax ak moom nee na ko la ngay xeex tego ko si temps waaye ko si Thier ma nga ne la moom ndeysaan moo indi Diène 2 la ilaha illallah Edouard Diène 2 moo nekk na le mi ngi noonu ndeysaan xeex nañ fi xeex bu metti ba protestant bi wadd waaw protestant bi wadd arbitre bi sifflé waa na ndeysaan diggante Diène 2 ak Edouard la ilaha illallah Edouard moom ngeen jàkkaarloo Diène 2 moo leen wan ginnaaw moo nge mu lu xonq li moom Diène 2 Edouard Diène 2 la ilaha illallah sànq nee naa la def nañ fi procès bu garaaw Diène 2 Edouard Diène 2 Edouard abi bi ngi naa leen bëre leen Diène 2 sànni na léegi Edouard sànni waat ña ngay xeexaat jàppante waat nañ rëpp na waaye kat abi amut xeex bi jaarul yoon Edouard Diène 2 daw na jël ko daan na ko Edouard daan na ko Edouard ay combat am du yàgg la ilaha illallah daan na ko benn cong la ko def la ilaha illallah Edouard xale bi Cheikh Edouard a ngi noonu ndeysaan moo daan jël bu amul benn werante Edouard ziar. delloo ziar. tey nga gis nga dóor sa adversaire ba mu kaaw. man bëre door laa moom laa foowee bëre door moom laa foowee ba nii ma toll. mais ñëwal ci noo bëri. ah ñëwal ci noo bëri. ah moom moo ma romam sax.
bëre dama kaa miin bëre door dama kaa miin bilaa walaay mais lu tax nga jàpp sa adversaire dóor ko ba mu daanu nga taxaw di ko dégg nga dóor ko mu kaaw dama bëgg rek mu ñëwaat dama bëggaat mu ñëwaat ñu xeexaat nga daw fiir ko jël kon leer na ma maa ko ëpp doole nga daw fiir ko jël waaw loolu moom sama bëre la mais tey foo jëm ah fan nga jëm man Parcelles laa ko yóbbu de ah tey koo soxla man koy soxla grand combat bi grand combat fii laa soxla fils de Sadio fils de Sadio ci moom laa soxla loolu bëri na coow de loolu amul benn problème mën naa ko gérer waaw wool ñi ko ah wooteel maa ngi woo ba sama waa dëkk mooy gidma den sant den a paax jegim ndabid den wene ga inoor saate wa bo mi wene inoor me Parcelles i jegim ndabid den mo sant den a paax waajur ke mi Daouda jegim ndaw dum quoi bila walaay i kene fop teno nda rooga faaxa yasam rooga jeg na ndabid na a rabdanaam fop xaƴiim o leŋ bila walaay i fo si o kot si Cheikh Nguer o Mbour a inoor yaam mi o Mbour bilaay